ginnaaw bu Xuseynu demee Kuufa ba woote ba lu mat juróom-ñeenti junni ñii ni fukki junni ak ñaar topp ko ñu ñëw ci Sayyidina Aliyun daje fa moom ca béréb bu ñuy wax Ziqaar. Aliyun yónni ku ñuy wax Qanqan ibnu Amr ci Talha ak Zubayr ca Basra ngir woo leen ci ñu ànd si ak mbooloom jullit mi te bañ a tasaare mbooloo mi. Qanqan dem Basra jëkkee soxna Aïcha radiyallahu anha ñëwee laaj ko ni ko indi yaay dama doon laaj dañ ma yónni mooy laaj ba xam lan moo la indi fii. soxna si ne ko xanaa defar rek defari nit ñi dee ma fi indi. Qanqan sàkku ci moom ne ko kon boo mënoon a yónnee ci Talha ak Zubayr ñu teew fii ngir ñëpp déggandoo yonent bi ñu ma yónni ci yéen. noonu soxna si yónnee woolu Talha ak Zubayr ñu teew si. bi ñu teewee Qanqan laaj leen ni leen man de dama wax leen ni leen man de dama laaj soxna si umul muminin sababu lan moo ko indi fii mu wax ne dafa ñëw ngir defare diggante defare nit ñi. yéen nag ñu ne ko nuyu itam de loolu mënu fi indi muy ak defar. Qanqan ni leen dama bëgg a xam gan anamu defar ngeen di bëgg ak nan lay nekkee defar googu nan lay nekkee ni ko ni leen daldi wàcc ak ni leen bu fekkee xam nañu li ngeen wax danañu dëppoo danañu ànd ak yéen boo ngeen waxee duñ xamul nag ànd du mën a nekk. ñu ni ko ñi rey Usmaan daal topp leen ba fayu deret jooji yi moo nu tax a jóg ndax bàyyi ko ak bàyyi alxuraan lay teg bàyyi dereti Usmaan ak bàyyi alxuraan lay teg. waaye Qanqan ni leen yéen ñi ko rey ci waa Basra rey ngeen leen tey jëkk ngeen di leen rey ngeen gënoon a tegu ci ak njub ci ginnaaw bu ngeen rey ndax yéen rey ngeen téeméeri nit rey ngeen juróom benn téeméeri nit juróom benn junni nit jóg mere leen dem beru ji. yéen a ngi sàkko jot ci Xurqus ibnu Zuhayr juróom benn junni nit aar ko ba mun leen jot ci moom. bu ngeen leen bàyyee li ngeen doon bañ da ngeen ci dugg mooy da ngeen bàyyee alxuraan kon bu ngeen xeexee ñoom ñu gañe leen ci la mbir bi ëppee kon ñàkkoon ci dugg sax ko tam. dëgg la li ngeen di wut ak defar la waaye nag la cay topp ci aw ay de mooy yées li fi nekkoon mooy yées li fi nekkoon. te it ni ngeen lotte ni ngeen tëlee jël dereti Usmaan ca Xurqus ngir juróom benn junni ne ñu ko aar na ngeen xam ne Aliyun moo leen gën a tële ci jamono bi ñu toll ci rey ñi reyoon Usmaan ci di ko lijjanti moo leen gën a tële lijjanti boobu. li tax mu di leen bàyyi di leen yeexe di leen teylu mooy bëgg a teey ba muy am posé bu mu leen jàppi ñoom ñëpp fayul Usmaan ndax jamono bi ñu toll nii dëkk bu ngeen dem rek juyoo gaa nga fa dëkk yi yëpp amuk juyoo xanaa ab xalifa bala ma mën a lijjanti dara yëf yi day def tekk ba noppi te dara néewul tekk fi mu toll lépp jaxasoo. ni leen nag maa ngi leen di xamal leen mbooloo mu bokk ci Rabiha ak Mudar ñu ngi jóg di dajaloo ngir bëgg a xeex ak yéen ngir lii jot a xew ko si néew muy ñi ngeen jot a rey loolu na ngeen ko xam. bi mu waxee loolu soxna Aïcha ne ko waaw léegi kon yow loo wax loo xalaat mu ne ko li ma wax mooy mbir mii xew ba noppi te mooy rey gi ñu rey Usmaan xew na ba noppi la koy saafara mooy dal ni teg bu ngeen ñëwee jaayante si ak ñun topp Seydina Ali loolu màndargam yiw la màndargam yërmande yàlla la
danañ ci mën a jaare it ngir deret ji ngeen di sàkko nu jot ci waaye bu ngeen bañee nag loolu màndarga mbon kepp lu bon kepp lay indi ak it ngeen ñàkk nu ñàkk jàmm daal mooy li gën te nit bu tànnee jàmm suñu borom mën na ko wërsëgal dama bëgg nag ngeen nekk caabi yiw ni ngeen ko nekkee woon bu jëkk bu leen tàbbal seen bopp ci musiba bu leen nu ci jéem a tàbbal ndax boobu waaye nit ñëpp leeray alegandoo ñu ne ko li nga wax rafet na léegi dellul bu Aliyun ñëwee amee xalaat bu mel ni bii nga am kon léppay baax mu dellu ca Seydina Aliyun wax ko xibaar bi loolu yéem ko mu rafetlu ko lool ba nit ñi dem bay bëgg a dëppoo ba jàmm di bëgg am loolu nag jàmmoo googu nag am na ñu mu neex ci nit ñi am ca ñu mu naqari Soxna Aysa yónnee ci Aliyun di ko wax ni ko dama ñëw rek ngir defar si ñépp bëgg mbooloo mi ànd ak Aliyun bëgg mbooloo mi ànd ak Soxna Aysa bëgg Aliyu waxtaan ak nit ñi fàttali leen jamonoy jaahiliya ak texee di ga ñu texee di woon ci ak taqali ko fàttali leen li leen islaam defal ak texe gi ñu texe ci booloo gi ñu booloo ni leen man kon ëllëg damay laxas leen waaye nag bu kenn ànd ak nun ci kenn ci ñi jàppale woon ñaray Usmaan bu mu topp bu ma topp bi mu waxee wax jooju nag kilifay xawaari ji rayoon Usmaan daal di dajaloo ko mel ni al Ashtar ak Suray ak ku ñuy wax Abdullah ibnu Saba te moom lañ xamee woon ibnu Sawda ak ñeneen ñu mat 2 junni nit ak juróomi téeméer ñu ne waaw lii lan la xalaat bi lu mu daal ni Ali yu ndax xam ngeen ni moo gën a xam alxuraan ñii di sàkku dereti Usmaan bu duggee ci waxtaan ak ñoom ñu dëpp rek te musiba lay doon ci noonu te yéen li mu wax dégg ngeen ko li am xol mooy ëllëg ñëpp dinañ complot danañ daje contre leen ñëpp daal yéen lañ soxla nañu ko muy Seydina Ali ak ñi mu àndal ak mbooloo mais ñëpp yéen ñi lañ soxla nu ngeen def ndax ñu néew ngeen te ñoom ñi ngi bari lool luy xalaat Ashtar ne ñun xam nañu xalaatu Talha ak Zubayru ci ñun ñu moom bu ñu jekkoo du dara du ko jar ci ñun waaye xalaatu Aliyun ba léegi moo umpee moom lañ xamagul bu wéree daal ni ànd naag ñoom loolu li muy tekk mooy ñun ñëpp kon dëppoo nañu ci sun deret yi te bu demee noonu nag kon bu njëboo Aliyun mii ñu teel koo rey mu fekkee Usmaan bu boobaa nit ñi duñu am pexe fokk dañu naan cellkat dañuy mën a noppi waaye Abdullah ibn Saba ne ko loolu du xalaat buñ ci duggee yi duñ jàll keneen jóg ne teñ leen fi bàyyi ñoom ñëpp weddi leen dem seeti meneen réew muñ làqutu ji am ñu nu aar foofa ibnu Saba ni ko loolu du xalaat ndax fi mu toll nii bu ngeen ko defee dem beru ñu di leen seen nee loolu moom xalaatu ko dañuy daal di ñëw ca saase jàpp leen rek yéen daal seenu jëgg mi ngi ci biir mbooloom jaxasoo gii ngeen jaxasoo mbooloom nag moo leen jig lay pexe nag mooy buñ dajee taal leen ger bi bu leen bàyyi ñuy ànd leen di fexe ba bu ñu dajee bu mbooloo mépp dajee ngeen taal guerre bi bañ leen a bàyyi ñuy ànd di dëppoo lii laa ci gis muy xalaat boobu nag ci lañ tàkkali ko Ali yu xëy jëm Basra Talha ak Zubayr ñoom itam jóg ak ñi ànd ak ñoom ngir daje si ak Seydina Ali ñu daje ci kër Abdullah ibn Ziyad ñenn ñu ne tooge côté waa kër Seydina Ali
tooge wet ge waa kër soxna Aïcha tooge wet ge ñu am fa ñetti fan ndaw yi di baagante seen diggante Aliyun yable ci Talha ak Zubayr ni leen bu fekkee li ngeen tàggoo nag xaaxaa ca ngeen nekk ba léegi kon na ngeen tey ba nu wàcc xool mbir mi ñoom itam ñu yéene ci moom lu mel noonu wax ko lu mel noonu ni ko ba ñu yéene ci moom dañu ko wax ni ko waaw ñun lanu tàggoo nag xaaxaa dara soppiwu ci ba léegi noo ngi foofu ngir muy defar rek defar nit ñi daal moom tax a jóg xel yépp dal ba kuréel bu ne ña doonoon say xarit ak say àndandoo ca kuréel bee ci des nga dem di waxtaan ak ñoom ñëpp daje xam nga ni ñëpp ay mbokk nañ ñëpp xamante ni am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak Seydina Ali seen ñi àndandoo yuñ jaxasaloon mbaa seen mbokk yu leen jege nekk ca kuréel bële ànd ak Talha ak Zubayr ak Soxna Aïcha waaye bi ñu demee ba jàmm am xel yi dal ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñuy gisante di waxtaan ci guddi noonu bi ñu demee ba wóolu nag Ali yónni Abdullah ibn Abbas ci ñoom itam ñu yónni Muhammad ibnu Talha ñëpp fanaane jàmm waaye ñi rayoon Usmaan ñoom fanaan ci ak jaaxle ak i xalaat ak njàqareel xol fanaane diisoo ba xam ni ñuy def ba lañ mujj dëppoo daal mooy nañu fexe ba taal guerre bi ci miiri fajar gi bala moo leer noonu jëkk fajar di jot rek ñu daal di jóg daal di leen di song ak i jeesi songu nit ñi rek ñenn ñu ne kuréel bu ne dem ca ñennat ca ñële rek daal di tàmbali rek bi guerre bi tàkkee nit ñi duñ am pexe fokk ñëpp ni ñokkit jóg ni lii la mu jël seeni gànnaay kuréel bu ne jóg di seeti seen kuréel pour aar ko waa kër Talha ak Zubayr di seeti ñi ñu am ngir aar leen waa kër Ali di seeti ñi am ngir aar leen xamuñ lu xew ñu wadde ci nelaw rek daal di dem jëli ngànnaay daal di jàpp ni ahlul Kuufa kat ñoonu wor ñoonu bett nii ci guddi jàpp ni mbooloom Seydina Ali ñoo kere waaye fekk mbooloo mi ko ca kër yi ci biir mbooloom Ali mooy xawaari ji reyoon Usmaan te bañ jàmm am Ali bi mu déggee coow li mu ne lu xew ñu ne ko waa Basra ñoonu complot ñoonu waajal ci guddi gi waa Basra ñoo dal suñu noonu ñenn ñu ne jóg jël seen ngànnaay daal di sol seeni mbubb daal di war seeni fas kenn xamul dëgg-dëgg mbir ma nam dem guerre bi daal di tàmbali ñaari kuréel yi taxaw jàmmarloo Seydina Ali mi ngi ànd ak lu mat 20 junni nit Soxna Aïcha ànd ak lu mat 1 junni nit noonu mbooloo mi ànd ak Abdullah ibn Saba di ray rek di ray so ki nga xam ne mooy yéenekatu Seydina Ali yéene ni leen taxaw leen waaye kenn déggut li muy wax ñu continuer di rey bokk na nag ca sunna sañ jaaroon ci bis boobu mooy ku ñu belee sa bokk kenn jekkli kuy dawit bokk kenn topp waaye loolu lépp teewul nag rey nañ ci mbooloo ba Ali yun mujj di wax Hasan ni ko yow sama doom aka neexoon sa baay deewoon jëkk lii 20 fukki at wax nañu ni Ali yun ci biir guerre bi laajte na ne ana Zubayr ibn Awwam ñu wool ko Zubayr ñu ñëw ba seen ñaari fas juyatloo mu fàttali ko ni ko mas ngaa fàttaliku ni mas naa la romb nga tooñ ma ni kii Ali ibn Abi Talib mi du bàyyi mukk réyam gi yent bi laaj ne ndax bëgg nga Ali nga ne ko waaw lu tax du ma ko bëgg sama doom bàyyi la di sama doom bàyyi mun la moom danga ma sa xeex ak moom te boobaa yaa koy tooñ de ndax yaa koy fàttaliku mu ne ko fàttewoon naa ko duma xeexat ak yow mukk daal di wëlbati ko
wax nañu ne loolu moo tax mu bàyyi doom woone ko sax ni ko yow yaa fi dajale mbooloo ba noppi di dem lii lan la mu ko def maa fàttali xadis bu ma yonte bi waxoon bu yàgg ba tax na ma waat ni ko duma xeex yow teewul nag am ñu ni Zubayru bi mu gisee Ammar ibnu Yaasir mu ànd ak Aliyun loolu moo ko tax a dellu bàyyi xeex bi ndax mas naa dégg ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Ammar ni ko taqtulukal fi'atul baaxiya kuréel bi bew génn mbooloom jullit ñi jéggi dayoo ñoo lay rey mu bañ di ànd ak kuréel boobu bi moo tax mu fal bàyyi ger bi dem mu bañ a ànd ak ñu ñi koy rey moo tax mu dem waaye ba mu delloo dafa wàcc ci aw xur wu ñuy wax Waadi Siba benn waaye topp ko bu ñuy wax Amr ibnu Jarmus fekk ko muy nelaw mu rey ko Talha ak fet moo ko dal ci biir guerre bi ba boole tànk bi jam tànk ba jamaale ba jam fas wa boole leen doom ji fas yu màmm doom ji yóbbu ko ci genn kër foofu ci Basra foofu la faatu radiyallahu anhum ajmain soxna Aïcha radiyallahu anha ñaar ñu ñi nga xam ni ñoo jiite woon yëf yi bi kee demee Talha it ñu rey ko mi ngi ci biir berkende bi dafa ñëw ba jox qaadil Basra muy Kaab ibnu Siwaar mu jox ko ab kaamil mu nekkoon qaadi ca Basra jox ko ab kaamil ni ko wool nit ñi ci lii booba mooy guerre bi tar na muy woo leen ci ñu attewu ci alxuraan mooy arrêté guerre bi te attewu alxuraan ndax guerre bi tar na Zubayru génn na ñu rey Talha waaye bi Kaab moom mu indee kaamil ba yëkkati ko bi ñu ko gisee dañ ko fettandoo ak doole rek ba rey ko ñu gën a taral seeni fett ko ba rey ko ba bali fett yi àgg ci berkende bi ñu defa bi soxna si nekk radiyallahu anha ñu xeex bu tar ci bés boobu bi ba rey nañ fa mbooloo mu baree bari dagg fa ay loxo juróom-ñaar fukki loxo yuy jàppoon ci nosub giléem gi dañ leen a dagg ndax dañuy def ku jàpp ci nos bi rek ñu fexe ba dagg loxo noonu ñi àndoon ak Abdullah ibn Saba buur ak doole wuti giléem gi rek di wax ni xare bi du jeex mukk du dakk mukk li fekk giléem gi mi ngi taxaw loolu moo waral am benn waaye bu ñëw cor tànki giléem gi ba giléem gi daan wax nañu ni Aliyun moo joxe ndigal ci ni gannaaw ñi ñu ngi jëm ci giléem gi ak doole nañ cor giléem gi mu daanu am nañu ne Qaqaa ibnu Amr moo ko diglee ngir bañ dara di jot soxna si radiyallahu anha ndax dafa mujj fett yépp ci jëmm jooju li jëm ci berkene boobu